moo tax moo Cheikh Issa Diène na ko bu ma masaa ubbi sama buntu ba ca Gabon. donc jën nag la kat. bu ma masaa ubbi sama buntu ba ca Gabon. gis na saraan yi sol seen bubbi kër yi ak daal di capp-capp yi xam naa ne ci fitna rek laa yenn. xam naa ne ci fitna laa yenn. bu ma masaa ubbi yam ci ñoom rek xam naa ci fitna laa yenn. allahu akbar. waaye du salit du dellu ginnaaw du daw. gëm gi ci xol bi du raf. wasiqtu bi rabbil arsi abdan lahu bihi wa ma saala qalbi bi ridaasa taxayudi buy jog yi dégg ay rab di ko jam yàlla danaan ko li gën a néew ci daw boo ko defee ma xàcc us rek ma xàcc waaye ne xol bi dama naan ko pakk ci ngërëmul yàlla. sama xol bii du dañ ci ngërëmul yàlla wasiqtu bi rabbil arsi abdan lahu bihi wa ma saala qalbi bi ridaasa taxayudi dama naan ko pakk ci ngërëmul yàlla. lu xol bi dëgër lu mil baj du ma delluwaat ginnaaw ci loola. dëgër googu mu dëgër mu Cheikhul Khadim te teewul xalima gi day daw ndegment yi koy mar yi koy yéeg du dàq du faxas te du tee xalimaam di daw. bokk yi nga ne lu waral lii lépp mu ne rasulullah yow ngay dem Makka di siyaare ji yonent bi di wax ashhadu an laa ilaaha anna muhammadu rasulullah te mënuloo supporter sëñ Touba. Oustaz Modou kooku nuñ koy tuddee xanaa lu waay soxor war naa yéene sëñ yonente bi jàmbaar ju mel ni sëñ Tuubaa. xanaa lu waay bon war naa yéene jàmbaar ju toll ni sëñ Tuubaa Rasulullah. koo xam ne waxul ne damaa ñëw woote dara waxul ne sama bopp dara yonente bi alayhi salaatu salaam rek la ne dan te natt yëpp liggéeyal yonente bi alayhi salaatu salaam rek la ko def. amul benn mbir boo xam ne tax na mu jóg baa mu tax mu bëgg ko loolu jëm ci alayhi salaatu wasalaam. gërëleen yonent boobu la jël jox ko boppam ba egg ci wax ne sama dammi fidaa'un li xuruji dammi wa maradi fidaa'un li daa'i jasadi. dereti Rasulaay bu waroon a tuuru na sama deret tuuru ba jeex bu waree wopp naa ko woppal man. wax nga ko léegi xale ci yow ma sab saamina li xidmatil muxtaar benn preuve rek la am mooy li ma tax a jóg mooy liggéey Rasulaay sallallahu alayhi wa sallam. moo tax Cheikh Sidi dafa waxoon ne te dana ñëw ci shahadaan yi li gën a yéeme ci Serigne Touba mooy watt ga ko yàlla watt ba mu dem ba dellu si te jëful lu ñaaw lu ñuy seeli di ko nettali histoire mën ko wax ba gàcce di am. Xaadimu Rasuul. tey la noonu lislaam gën a bari tey la yàqkat yi gën a bari waaye mënuñu koo gàkkal benn tas lu mu la juróom-ñaari ati géej googu gis nga keroog bi mu jógee Mayomba. ñu ngi ko yóbbu fu ñuy wax limbar na sëñ Touba nee na lu dul ruugu génn ci yaram daj naa ko fa. lépp ci Gabon. waaw ci Gabon Mayomba la def juróomi at ñaari ati limbar na nee na mi limbar na googu de. lu dul ruugu génn ci aw yaram daj naa ko fa. loo xalaat am na bis boo xam ne sëñ Modou Khari Bousso ci mag ñi la bokk sëñ Massamba Faté ko jur sëriñ Bousso bee ko jur sëñ bee ko nettali fukki nett leeg ñeent nee na ko am na bis boo xam ne tubaab bi dafa andi dafa jël gaynde dugal ko fi béréb xiifal ko ba noppi ñëw na ma kaa ñu dem ma tàbbal la ca néeg bee gaynde gi nekk nga mus mettitu dee tey jii ngay xam nan ngay muse mettitu dee pour gaynde la ko boole. gaynde gii ci ndar bukk la nga ca Gabon na ko kaay tey jii ma tàbbal la ci néeg bii nga mus mettitu dee ngir lan loo xalaat ne bu ñu xëyee melokaan si ñu xam ne lu ñu daga nee na am na si yoo xam ne benn tubaab dafa ñëw taxaw rek tiim ko yor jees di ko wëleel ci bopp sëñ bi na ko moytuma sama maama daan rey wàllu yi sëñ bi nee ma sëpp xalima gi ci daaj na ko doo sa maam lu ma ñu sa maam daan rey mais bi ma ko wëccaxee muy lox di lox ba jees bi pour tuwat ci melokaan mu nekk ci Gabon sëñ Tuubaa 200 nattu ak juróom-ñett fukk ak juróom la ko tubaab yi teg ci Gabon